affronté ki nga xamante ni moom mooy général est-ce que jàpp ngeen ne ak général ko li mu def est-ce que jàpp ngeen tey jii combat boobu da ngeen si génn. waaw mais da ngeen fàttali fi góor a def rek général ñu ngi ko passage ñu ngi koy nuyu def na palmarès bu rafet parce que ku daan Forza daan jam téeri champion góor a soog ko jëkk daan téeri bi jam téeri di jam téeri ñëpp bàyyi ko fi la ko góor a soog jël comprendre nga kon tey bu ñu fàtte démb général na ñëw rek ñu ngi koy xaar lu mu mën na def ñu ngi koy xaar góor a soog mi ñu gis gëléem gii ma gis ku mu ñor di nga ñëw waaw général lu mu mën na def fu mu dem na gis nañ ko mu takk mel ni pour man sax drapeau chef de l'État la doon bëree korok saa waay Modou Lo gisoon nañ ko mu dem Abidjan doon accompagner maanaam assister li nga xamante ne moom mooy MMA bi nga xamante ne amoon na fa. waaw loolu dañ koy saluer parce que moom Papa Sow xam nga ak ñoom Jamaïcain yi ñoom gis nañ leen fa quoi xam nga parce que Modou international la Modou c'est le roi des arènes xam nga boo xam ne kenn notable lew ko Modou yàlla moo ko may li mu ko may roi des arènes bu mel ni gën na fi am fu ne mu ngi koy def partout xam nga en Afrique en France fu ne Modou mu ngi fay dem di représenter drapeau Sénégal moom bi mu demee dafa teewal ay gox comprendre nga mu ngi teewal ay gox foofu kon c'est à saluer xam nga Modou dañ koy saluer di ko ñaanal roi des arènes di ko nuyu au passage di ko wax ni ñun sa ni nga mel nii neex nanu ni nga mel nii rafet na say mbokk ñoo la ko wax gërëm nan la ñaanal nan la voix bi nga nekk doxal rek jàmm rek ngay am billaahi wallaahi Modou yow jàmbaar si biir jàmbaar nga. mais si Abidjan boobu dafa am benn problème bi fa am mooy coow bi fa am nga xamante ne moom mooy Zarko nag buñ nee Zarko dinañ ne Parcelles parce que gis nañ ko affinité bi nga xamante ne am na ko ak waa Parcelles coow li nga xamante ni Zarko def na ko fa ba daal di jam ki nga xamante ni moom mooy mbokk naataangoom boobu moo doon bëri bi nga ko yëgee. waaw loolu bi ma ko yëgee coow li bari na parce que xam nga li may gën a jëkk a wax mooy Boucher seytaane la Boucher naa fekk la. Boucher Ketchup gars yi di seega nañuy wax quoi réel yaa ngi dégg Zarko li muy def kenn salué ko kenn rafetlu ko mais nit la quoi nit day juum yaa mais Boucher mooy seytaane bi Boucher naa fekk la Boucher seytaane bu mag a ngi noonu international kuy wër seytaane ak naa fekk jàppal Boucher Ketchup. tax nga wax loolu. parce que xam nga lu tax waa ji li muy wax Zarko déggu ko mu ngi laaj ay anglais de Zarko dégg ko Boucher moo ko dégg mais Boucher moo doon traduire xam nga boobu mu ngi si biir di takkal Boucher ay gants comprendre nga bi muy takkal Boucher ay gants Boucher nekk fa ay dégg naa li ma dégg ay li mu wax jot koo tàppe xam nga Zarko mer quoi nit la mais xam nga gis nga Sénégal ah na ñu xool cause bi man li may wax mooy salué ma li Zarko def wax dëgg yàlla rafetlu ma ko ba si kanamu yàlla man Zarko xam nga rafetlu ma li mu def quoi mais du ma ko si mere à 100% parce que nit la day juum moom taxaw na si public bi ñëpp toog mu ni dafaa juum moom nit ku dem ba def dara ni dafaa juum loolu rëy gis nga rëy nit ku rëy du def loolu gis nga tooñ metti na waaye baaloo ko gën a metti dem na ba baalu àdduna ñëpp yaa ngi dégg gis naa ne ku ne di wax mais nit ñi ku ne yaa moom sa opinion ku ne ak ni nga koy gisee yaa ngi dégg man gisee naa ko beneen image boo xam ne comme taxaw na jégalu nan ko baal quoi nit la rayul nit deful lu ñaaw yaa def na lu ñaaw quoi wax dëgg yàlla def na lu ñaaw mooy jël ciseau boobu nga xam ne moom la ñuy defee mu xaw ko si gaañ xam nga loolu rafetul ak waroon bëreeg yooyu xam nga muy image yoo xam ni c'est pas à saluer mais dañ koy jégal parce que ñun ay jullit lañ te jullit day jégal mooy yàlla gis nga yàlla moo nu ëpp doole yàlla moo nu sàkk yàlla mooy ku nga xam ni mooy lépp te ñun dañuy tooñ yàlla ba xam ne tooñ ñan yàlla jégal nu gis nga saa bu doon kun tooñ rek ñu condamné la ah ñun dootuñu dund parce que ñun dañuy tooñ yàlla ba nga xam ne ñun tooñ ñan suñu borom nii nga xam ne tooñ nga suñu borom nga gis que ni mais nga suba yàlla mayaat la ay millions nga defaat loolu yàlla may la wér gi yaram kon nit day juum nit ku dul juum amul yaa ngi dégg mag day juum xale day juum jigéen day juum suuraat ñëpp ay juum yàlla buur rek dul juum kon juum na taxaw na jéggalu man day baal naa ko man yaa ngi dégg du ma si wax image lu dul jéggal ko parce que tamit man su may condamné man ki def mooy Boucher Ketchup mooy naa fekk bi. mais Boucher kii Gora est-ce que nekkul woon da doon comédie. parce que ñëpp xam nañu ko moom day comédie. wax ma léegi comédie moo indi lii. te léegi yaakaar doon ne dina yegg fii sax. waaw jeex na léegi comme egg na fii léegi nan wax fi mu àgg nag man loolu laa gëm quoi man li ma gëm rek laay wax gis nga nit man du ma man su dara amee damay xool cause bi xam nga li man lan moo ko waral parce que loo gis rek am na lu ko waral li yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole saako bu fidd du yëngatu yaa ngi dégg saako bu def dara mooy yëngatu Boucher Ketchup mooy seytaane bi man loolu dama ko meree dama koy kooku non booy Boucher non Boucher yàlla baax na. mais bu Zarko ñëwee yaakaar na fa lay yem. waaw mais ñu daal koy woo police bu daal di wuyu. waaw mais dem na wuyu ji dëkk
xam nga xaw ma lu mu fa wax mais xam naa ne dig dem na fa wax parce que image yi mu def kuy nit bu dee juge sax di nga xam ne kii def na erreur mais reconnaître na def na erreur jéggalu na ko te nekkul Sénégal am déet comme def na ko jéggalu waxul maa tey waxul dama ko def pour lii dama juum xam nga gëm naa ne loolu la police ni ko boo ko defatee wala lii xam nga lii moo la si arrêté ko quoi. waaw parce que dëkku jàmbur boo fa demee loo fa def tey xoolal Serigne Saliou xaw ma nan ki dëkk Amérique xool tuumal boobu ñu ko tuumal tëcc Sénégalais la ñun ñu ngi koy ñaanal xam nga ñu ngi koy ñaanal gouvernement Sénégal na si taxaw parce que xam nga tey lu mel noonu day indi guerre dëkk ak dëkk xam nga Zarko li mu def mën na indi guerre dëkk ak dëkk mën na indi inondé mais ñun li ñu ñàkk di def fii ñu koy muñ moo gën a metti que li leen Zarko def. est-ce que yoon la ñuy jël licence am loolu moo kii quoi def affaire. kan moo ko jël. non kenn jël ko mais gars yi gars yi ko mere ñu ngi naan dañ ko war a. non CNG moom bu si dugalee loxoom rek ah CNG am du loolu du yoon parce que CNG moom MMA yoonam nekku si. mais gars yi bëri na leen CNG moom moo tax li am parce que ñoom ñooy jàpp Zarko di ko teg pression ba bëriwul. moom laa la wax moo tax man la tey CNG bu jëlee licence Zarko defu parce que tey moo leen woo ñoo fa woote ak wax warul bëree parce que buñ la kaawoo da ngay toog 1 mois te dafa jël avance jàmbur tey Zarko dégg consigne boobu CNG ba bëriwul. MMA amul licence CNG CNG amul lu mu siy dogal gis nga nit ñi bu nu fontoo CNG il n'a qu'à xam nga ñu teer réglé am na loo xam ne c'est trop. CNG na yam si lamb ji mu ngi sanctionné mbëri nu ko neex mais fee amul droit sanctionné kenn yoon def na si gis nga lii dëkk ak dëkk la justice moo si am droit te justice woo na Zarko justice moo si am droit justice woo na Zarko bu condamné Zarko ñu ni justice moo war a condamné bu daanee Zarko ñu xam ne bu ko baale ñu xam moo ko war a daan CNG amul lu mu siy dogal. CNG est-ce que nekkul di doon défendre lamb parce que bu bàyyee mbëri di bëri énormément chaque jour est-ce que lamb du maanaam du dee. non gis nga nit da nga koy bàyyi ak wërsëgam ay MMA ay lamb gis nga wërsëg da nga koy bàyyi ak nitam nit rek gis nga nit ku soxor rek mooy def benn affaire nit def benn affaire nga yaakaar ni day xañ sa wërsëg lamb des centaines xaw ma ñaata licence bi ne booy bari mënuñu bëre ñu créé beneen sport MMA Sénégal commencé gis boppam duñ bàyyi booy dem ñii taxawul bëre am déet ay yeneen Zarko am ay yeneen Ada Fass am ay yeneen Belende am ay ñoom Belende booy bëre ay ñoom Ada Fass ay ñoom Petit Lo xam nga mais nan xalaat yeneen Petit Lo yu am arène nationale xam nga ay 3 kii nga ngay téye ay xale yu ndaw signé 3 MMA amul noonu xaalis mais comme booy ñu ngi siy gagné benn ressource na leen koy yéenee parce que CNG mu ngi gagné des centaines de millions te waxuñu fu mu dugg kon nan bàyyi booy gis nga nit mënoo yor siwo xaw ma nan nu mu tuddee sax siwo ndox kee yor kopp ndox nga ñëw di ko ñaan nit du soxor nit du iñaan yenn yi nga teg bët yi nit ñi yenn yi gis nga bës nan ko bàyyi mu liggéey xam nga moo Eric Fava man bës boo gisee deful yoon si làmb damay génn wax tey bu defee lu rafet si làmb damay génn man kenn moomu ma man kenn fayu ma man du ñoon ñuy fay ñu toog si rajo yi di wax ak télé yi di wax man bës fayu ma Eric Fava fayu ma Zarko fayu ma CNG fayu ma man maay fay sama bopp moo tax dama am opinion wax man samay wax nit ñi dañ koy déglu te damay wax li am solo parce que ñi may déglu ñoo tax CNG amul benn droit jël licence Zarko amul benn droit de yàq làmbu jàmbur parce que xam naa ne fa la jëmi mais nan bàyyi Zarko nit waa Alburax dañ ko jox avance jox ko xaalis bu bari moo Sa Thiès ñu war a def clarification def combat bu neex CNG na génn loxoom si affaire boobu na bàyyi xale yi ñu bëre Zarko def na ba ñëpp sanctionné da ngay gis commentaire yi ku ne di saa ku ne di wax loolu rek gis nga nit bu ku ñëpp tufli nga tooy Zarko ñëpp tufli nañ ko tooy nañ ko xam nga li ma nan ko jéem a fompal mu rafet parce que ñoo bokk Sénégal lu jeex na mais ay CNG ay dégg naa ay 1 mois si dégg rek laa am gisuma nag. mais moom Ada Fass lañ tere woon te Ada Fass bëri na. bàyyi ma waaye c'est que Zarko dafa am dignité moom nit ñi xamuñu ko nii quoi ñun ñoo dëkk ak moom mais Zarko dafa am dignité te bañkat la quoi yenn yi du ko nangu xam naa ne da doon bañ parce que moo gën a jegele Ada Fass juillet la buñ ko kaawoo 1 mois yi mën na ko toog fii ak juillet comprendre nga xam naa loolu la mais comme Zarko bañ na bëriwul loolu rek c'est à saluer Sénégalais yi nañuy xool loolu mais xam nga buzz loolu neexu ko tamit mais xam nga na ko jéggal xam nga buzz kenn mënu la tere nga def sa liggéey li nga war a def ko yàlla li nga war a am nit mënu la ko tere am li nga war a am barki Seydina Muhammad li la yàlla war a defal nit mënu si dara fu yàlla defaree doomu aadama àggu fa kenn mënu leen yàqal yaak Eric Fava dem leen ca kaw ca kanam man de Sénégal kuy def lu baax dama lay ñaanal bokkuma ak Eric dara bokkuma ak Fava dara bokkuma ak Beuz dara Beuz liggéeyuma si telem c'est rare sax ma dem fa telem xam nga parce que am na ñoo xam ne ñu fa nekk man pour ñu inviter ma sax yaa ma gën a xam
yaa ngi dégg dafa ñoom am na lu ñuy dund seen xol mais man dund ma lu dul jàmm comprendre nga man dama leen di ñaanal jàmm parce que man kuy liggéeyal Sénégal rek xam nga na ni maa ngi gis Lamine wax na si après ku ne di ka dal ku ne xam nga Sénégal nii la quoi da ngay génne sa opinion ku ne wax mais xam nga na rafet man loolu laay wax CNG amul benn droit li mu bëgg a def bu dee da ko bëgg a def parce que li naa Lutte TV yaa ngi dégg benn communiqué bu génn ñu ni licencié nañ Zarko CNG bu licencié Zarko teg ko si yoon boo leen ko licencié da ngeen def lu leen neex te kenn àndu seeg yéen te bis bu ma di yëgee ni génn naa woo site internet de point de presse man ak CNG bu fu ñu bëgg ñu dem. donc respecté leen sax moo tax bëriwul. voilà mais nit bu la respecté da nga yaakaar da laa ragal. li mu def énormément sax yoonu CNG. waaye bu CNG ma am na nit bu CNG da nga leen respecté ñu yaakaar da leen ragal xam nga am na cër boo xam instruction la quoi jox na leen li ngeen moom mais du ñu ni kenn faalewu leen kenn ragalu leen cër la yàlla dénk leen benn cër mais respecté leen nit ñi. looy tëjee. waaw li may tëjee mooy ñaanal Sénégal ñaanal àdduna xam nga ñaanal Mansour Ba le PDG de Jàmbaar Mansour Ba di ñaanal papam muy nit ku baax père Ba rafetlu leen gis nañ sa taxawaay si waa Parcelles père Ba tey waxoon naa ko bu dëkkoon si village yi dëkkoon ay Casamance wala ay Waalo dañ koy gàmmul ndax père Ba day jël alalam jël dooleem xalaatam père Ba boo demee këram fekk fa da ngay yaakaar ni kii booy la barki Limaamu Laay day nekk si gars yi waxtaan tooñane moom Mansour comme ay doom baay dama lay def nii dama lay def ne dama xam nga mu nuy dundal di nu jàngal àdduna ku fekkee Mbaye Gueye bi muy ngemb fekk Tafa Gueye bi muy ngemb di la wax ay làmb xam nga fekk kon kooku père boobu xam nga ñun dañ koy téye sunu ñaari loxo c'est à saluer sunu papa père Ba waa Parcelles ñëpp Mansour Ba mention spéciale ñun ñu ngi lay gërëm ñaanal la Mansour Ba saa yi xam nga amul si moom sago amul si ñun sago koro bi mu jeexee yëkkati na téléphone am woonu ku ne gërëm la bàyyi ngeen seen liggéey ñëw teewal ma ñun moom lan am mënuñu am ku la raw mënuñu am ku la gën xam nga gisuñu ku la gën ñun yow lan am Mansour barki alxuraanu kan ku nu bëgg nanu bàyyi yow ku nu bañ nanu naka yàlla sànni sa àll ba ñun yow lan am Parcelles li nga fi de gis nañ ko xam nga di ko ñaanal jàmm ñaanal Parcelles ñëpp Modou Xarañ Lo xam nga ñëpp lan ñaanal amuñu kii konk amuñu xolu ki ñaan si kenn amuñu luñ dencal lu dul xolu julit amuñu lu dul ñaanal nit lu dul jàmm xam nga gërëm leen sant leen di ñaanal àdduna bi yëpp xam nga aw ma daal xam nga xol bu rafet ak fierté bu dee wax naa si lu ñaaw maa ngi jégalu nit laa rek damay wax sama opinion comprendre nga li ma xalaat laa waxuma li ma wax moo baax te waxuma li ma wax dëgg la comprendre nga sama xalaat laa yor wax nit laa yaa ngi dégg da ngeen ma laaj ma wax li ma xam ku ne wax li nga xam kon ñu ngi ñaanal Sénégal jàmm di ñaanal nag Franc ndam Gora Sock ñang baalo xam nga day bëri le 22 moom double moteur maa ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy Dame Sungeer day bëri dimanche yàlla na ko yàlla may ndam lu rëy Dame Sungeer xam nga Petit Lo day bëri juin bi Bécaye ñu ngi koy ñaanal ndam arnaqueur bi Bécaye arnaqueur bi ñu ngi koy ñaanal ndam xam nga Bécaye arnaqueur bi ñu ngi koy ñaanal ak waa Parcelles yëpp ku si mbër bu ndaw ba si mbër ku si am victoire gërëm nañ la ñaanal nañ la ñoom Petit fils de Lirou dafa am combat dafa am mbër ñoom ñëpp ñaanal nañ leen Parcelles daal ñu ngi si kaw ñu si ginnaaw peace and love ñoo ko fa am yéen a ko fa am ay